أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه جميع الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. dañu commencé woon démb Tabbat Yadaa ñu waxtaanoon ci lan moo tax yàlla wàcce ko waxtaane nañ ko démb. tey nag la ñuy jël baat yi pour firi ko suñ paree def firi bi d'une manière générale. yàlla subhanahu wa taala comme nañ ko waxoon démb, Abu Lahab bi mu uysee moom ak waa Màkka yonent bi ba yonent bi wan leen ni leen yàlla def na ko muy yonent ci seen biir, oo leen pour sauver leen, pour ñu am texe àddina ak àllaaxira. la ci xew mooy bàyyi taxam boobu daf ko jéppi daal di koy gàntal ci kanamu ñëpp, malgré que mooy papam, ni ko tabban lakka alihaza daawtana, yàlla na nga alku, yàlla na nga perte, yàlla boo réussir, ndax lii rek moo taxoon nga ñuy oo. baat boobu métti yàlla subhanahu wa taala mu gis ni kàddu la gu naqari yonent bi, ndax moom ci boppam moo war a njëkk a protéger yonent bi ndax baayam la, moo war a njëkk a protéger yonent bi ñoo bokk famille, moo war a njëkk a protéger yonent bi ndaxte ñoom bi muy laata oo kenn ñoom la oo, waaye moom moo ko njëkk a rejeté ci mbooloo mi. yàlla subhanahu wa taala loolu naqari ko comme ni naqari yonent bi. yàlla subhanahu wa taala wàcce tabbat yadaa, li muy firi nag mooy yàlla subhanahu wa taala ni tabbat yadaa abi lahabin, tabbat yadaa abi lahabin, ñaari loxoy abi lahab perte nañ mboolem lu mu mës a def. Abdul Mutalib lu mu liggéeyoon fàgg ko, na xam ni lu mu doon liggéey li ko yonent bi indoon mooy li am solo. lam yaakaar ne nag moom moo ko jox teraanga, pertement la. tabbat perte na yadaa abi lahabin, ñaari loxoy abi lahab ci lépp loo xam ni fàgg woon na ko. wa tabba te perte na jëmmam, perte na jëmmam ci xeñ boppam àjjana ëllëg, war a mujj duggi safara. wa tabbat te perte na maa axna anhu, la mu jotoon na koomloo dencoon ko maaluhu ci alalam, na xam ni alal ji amalu ko njëriñ. wa maa kasaba, lépp loo xam ni moom la doon dajale di ko denc, ba tey na xam ni perte na ko. kon pertaange yooyu mu wax benn bi mu wax yonent bi, yii yëpp la ko yàlla subhanahu wa taala toftaleel ni Abu Lahab lim liggéey moo ñàkk berke, moo perte na ci am perte na ci jëmm perte na ci waroon a uyu yonent bi dugg àjjana, war a ñàkk wuyu yonent bi nar a dugg safara. perte na lépp loo xam ni mooy alal ji ko jey, lépp loo xam ni fàgg woon na ko ci wàllu daraja, ci wàllu am ci wàllu nekkteef, yàlla nee na perte na ko. tabbat yadaa abi lahabin, ñaari loxoy abi lahab ñoo perte. wa tabba jëmm jëy topp ca perte, nar a dugg safara. wa tabba te perte maa axnaa anhu maaluhu, la nga xam ne moom la jotoon a denc ci alal yépp, daa xamal ne alal du ko amal benn njëriñ, ndax li ko naroon amal njëriñ wan na ko ginnaaw muy oote yonent bi. wa maa kasaba, lépp loo xam ne fàgg woon na ko ci daraja, lu mu fàgg woon ci ciwte, su neexee yàlla perte na ko, ndax ci torox te na war a mujje ak ci alku. noonu la yàlla subhanahu wa taala jële tabbat yadaa di ko riix Abu Lahab. loolu bi ci yàlla jógee def ni sayaslaa naaran, xaset naa dugg safara moom Abu Lahab ëllëg. su nit ñi dajee benn rek la leen ba natal ba jox ko ay jëfam, moom ñay dugg safara moom ci lay bokk. safara sa xoyom ko, lakk ko,
mi ngoog yàlla subhanahu wa taala ni sayasla naaran xaset naa dugg safara moom Abu Lahab mu ne yàlla subhanahu wa taala ne gis nga safara soosu mu ne amu ne zaata lahabin boroomu tàkk-tàkk la safar boo xam ni daa ànd ak ay flamme ànd ak ay gilint ak i xal moom la Abu Lahab nar a bittir ñi ko ji ëllëg ba yëg ci boppam ni ndekete moom du dara li mu amoon ci alal du alal li mu amoon ca taar du taar la mu amoon ca daraja du daraja fii dinaa ko toroxal su ñëwee fii ci àllaaxira yàlla subhanahu wa taala di wax ak moom yàlla ne du moom rek laay toroxal de waaye wamraatuhu ak jabaram ja nga xam ne ñu ngi tuddoon Ummu Jamil dëgg la ab patt la woon benn bët bi dafa pattoon waaye boole naa ko ci pertaange gi ñu ne waaw yàlla lu tax moom Abu Lahab kay xanaa moom moo def musiba waaye jabaram moom bokk ci yàlla ne ah keñ xammaalatal xatab moom moo daan yenu bant yi am dëkk di ko sànni ci yoon wi nga xamee ni fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaar di julli ji ngir na ko dëkk yi jam ngir na ko lor ndax beñ gu mbeñ yonent bi bugg yonent bi di gaañu ci njël gi du ko gis loolu mu naroon na lor yonent bi moom lay wëlbatiwaat xaar ko ba mu ñëw fii ci àllaaxira moo boole ko jëkkëram tàbbal biir safara ndax li mu def lu rëy la doon jimima kar yonent bi di jël ay yu koy gaañ di ko teg ci yoon wa loolu métti na yonent bi waaye man wétti ma man mi yónni yonent bi moo tax maa ngi koy xaar moom ak jëkkëram lay boole dugal safara xammaalatal xatab moom moo daan enu matt ma ay matt ay bant ay boromu jëkk di ko sànni ci fi yonent bi jaar ngir rek mbeñ gum gañ yonent bi ak pour bugg a lor yonent bi yàlla subhanahu wa taala ni xoolal gis nga su duggee safara du càgg nañ ko bittëñ ñi rek muy lakk di tàkk de déedéet fii jii di haa damay lonk ca doq ga xaplun min masad buum goo xam ni dañ koy ràbb nga xam ni mi ngi jóge ci luñ tuddee liif yoo xam ni dañ koy ràbb raw ko takk ko ci doq Ummu Jamil di wéy moom biir safara di ko diri ci biir safara si muy tàkk yàlla subhanahu wa taala noonu la waxe ci wàllu tabat yadaa su ko defee suñ ko jëloon pour vocabulaire pour ñu xam ko mooy tabbat alku na tabbat perte na tabbat ñàkk na yadaa abi lahabin ñaari loxoy abi lahab lépp loo xam ne abi lahab mos na koo fàggu ci loxoom ba yaakaar ni lii moom moo ko moom na xam ni du moomeelam lépp moon ko ginnaaw dem àllaaxira wa tabba noonu la perte jëmmam ndax dafa bokk ñi nga xam ni sànq nañ seen jëmm ëllëg ñu war a mën a ñooñ ko xeñ àjjana ñu war ko xeñ àjjana mën na la dugg safara noonu la fa perte waaye wa tabba noonu la perte maa aghnaa anhu maaluhu lépp loo xam ni jotoon na ko koom la ci wàllu alal mi ngoog waaye noonu la perte ba maa aghnaa anhu maa kasab lépp lu mu fàgg woon ba maa kasaba lépp lu mu fàgg woon noonu daf ko fi bàyyi muy néew ñu dugal ci biir pax mu dem ñu lakk ko safara mu ne nag safara suñ koy lakk mooy sayaslaa naaran xaset nañ koo lakk ci biir safara su tàng jër zaata lahab yuy boromuk flamme yuy boromuk tàkk-tàkk yoo xam ni ma ngay tàkk di su ko defee fa dañ koy dugal muy bittër ñu koy lakk muy xëm yàlla subhanahu wa taala ni wamraatuhu ak jabaram ja it du des ginnaaw dañ koy dugal ma ànd ak moom mi ngi tuddoon Ummu Jamil al awra moom itam ku perte ngoog ñu ne ko yàlla loolu moom lu ko ci boole mu ne xammaalatal xatab moo daan enu bant yi am dégg ak yi gaañ yonent bi yu mën a gaañ yonent bi di ko teg ci yoon wi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jaar ba su fa yonent bi jaaree di jam ko maanaam ëkk yi fëkkatal ko mu loru loolu moo ne ko ñeene moo tax moom itam dañ koy boole jëkkëram dugal biir safara waaye moom jëppi naa ko ba nga xamee ni fii jii di xaa dinaa takk ca doqam moom Ummu Jamil xaplun min masad buum boo xam dañ koy raw ba nga xam ni buum ba dafay dëgër ñu raw bu mu dëgër ñu takk ca doq ga di ko diri biir safara muy yuux mi ngoog kooku mooy tabbat yadaa su ko defee kon mi ngoog kon saar bi lan la bëgg a wax saar bi dafa ñuy nettali
ni kii ñu tuddee Abu Lahab bokk na ci nga xamee ni ñi ngi dund waaye suñ bëggee xool nitu safara ëllëg nañ ko xool te fekk mi ngi dund yàlla subhaanahu wa taala tëkku na ko ni ko dinaa la mbugal mu métti mooy lan dinaa la dugal safara te su ma la dugal safara yaa kii nga xam ne yéen a bokkoon complot bi yéen ay ànd mooy dama ci boole sa jabar moom itam dugalaale ko safara ndax sa jabar moo daan jël ay ëkk ak i ay dëgg ak i ay bant ak i ay matt di ko teg fi nga xamee ni fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaar ngir beñ gu mu gañoon yonent bi ak ngir gaañ bu mu bëggoon gaañ yonent bi yàlla subhanahu wa taala ni nag moo tax dinaa ko lakk yàlla subhanahu wa taala ni comme que doon jéem a lor yonent bi man su ñëwee nii laa koy lore yàlla subhanahu wa taala ni damay digal malaaka yi ni leen nañ jël buum boo xam ni dañ koy raw ba mu dëgër takk ko ci doxam ma takk ko ci biir safara di ko diri nga xam ni foofu la troxte fa la yéeste loolu mooy sens bi kon saar bi yëpp li ko tax a jóg mooy wane rek ku bon koo xam ni mi ngi tudd Abu Lahab am mbeñal ci yonent bi fas yéene koo yàqal jabar ja ëllëg mu oo ko yedd ko jabar ja bokk ca ñuy joué pièce ba yàlla subhanahu wa taala ñoo def lu leen naqari mooy tontu yonent bi ci biir mbooloo ma pour mu ji ma échec pour mu échec yàlla subhanahu wa taala nee na ma jàppale yonent bi toroxal ko fii ci àddina ku ñëw jàng alquran gis ni leen yàlla toroxale fii ci àddina suñ demee àllaaxira yàlla subhanahu wa taala nee na ma boole leen ñoom ñaar dugal ci biir safara lakk leen su ko defee lakkin bu ñaaw nga xam ne jigéen nañ ko waroon njërëm waaye moom lakkam nañ ci boole sax takk buum ci dox gi di ko jël kon loolu mooy sensu tabat yadaa muy saar bu am solo waaye saar bi nag dafa am nañu ci war a mën a jànge yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane ni dina alak toroxal képp koo xam ni dafay jima toroxal wàllu yoom wala yonentam yàlla subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne man maa ko tànnal sama bopp muy sama jaam bu sell ma protéger ko wala muy yonent boo xam ne maa ko tànn képp koo xam ne dafa jóg pour toroxal ko yàlla subhanahu wa taala nee na man may taxaw place am toroxal ko moom ci boppam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di junj naan yàlla nee na man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harb man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harb yonent bi nee na képp koo xam ne song na wàllu yu yàlla subhanahu wa taala nee na moom nga song guerre kon feeñ ne fii parce que song nañ yonent bi yàlla subhanahu wa taala daal di jël maanaam message ba daal di taxaw pour guerre ak Abu Lahab bañ ko seetaan ak yonent bi kon képp koo xam ni yàlla subhanahu wa taala raxas na la maanaam yaa ngi jóg ngir mbirum yàlla yaa ngi jóg ngir taxawal diine yaa ngi jóg pour jàppale yonent bi képp ku la song su fekkee nga xam ne gëm nga yàlla subhanahu wa taala moo lay jël mooy engagé loolu la kooku ci lu ñu jàng ci saar bi la dinañ jàng ci saar bi ni su fekkee nga xam ni yàlla mere na ko ba koy mbugal ba fas yéene koo mbugal alalum ju bëri mënu koo jëriñ ci dara feeñ ne ci Abu Lahab lam amoon yëpp amul ci benn njëriñ boo xam ne mën na ko jëriñoo ba war ko mën a xeeñ ba war ko mën a protéger ci mbugalu yàlla lu mu amoon ci ay doom it ak doom ya luñ am grade ak luñ kawe ay mbir ak fu ñu mën a bokk suñ fexee ba merloo yàlla ci maanaam fexe ba yàlla mer doom jooju mënu koo jëriñ dara ci mbugalu yàlla subhanahu wa taala ndax Abu Lahab a ngi nii alal la mënatu koo jëriñ doomam mënatu koo jëriñ dinañ jàngit ci saar bi ni ndekete yoo ñun ci Sénégal rawatina li ëpp ci lañ gëm ndekete jegeñoo ci wàllu deret ak askan ndekete amul benn njëriñ ci su fekk nga xam ne yow faalewoo li yàlla digle ak li nga xam ne moom la tere ndekete loolu mi ngi ci suñ biir ñun am nañ mbaax su fekkee ne nañ diw mi ñu ne ci famille nangam mu ne kooku moom nitu àjjana la parce que doomu diw la wala sëtu diw la saar bi weddi na ko saar bi nee na Abu Lahab a ngi nii Abu Lahab moom ci boppam ak bàyyi yonent bi ñoo bokk benn baay ay frère lañ
benn baay ñoo jur yonent bi seen doom la ñoo bokk benn gaño Abu Lahab ak baay yonent bi ñoo bokk benn gaño waaye bi nga xamee ni nag jiim naa weddi ndaw yàlla subhanahu wa taala nee na xool di ma ko def xoolatuma askan ba xoolatuma jege ñaale ba nii laa ko toroxale ci àddina ku ñëw liir histoire am xam ni ku bonoon a ngi nii waaye itam su ñëwee àllaaxira nii laa koy dugale safara kon ba tey li ñuy jàng mooy ndekete sa baay borom alal la wala sa baay borom daraja la wala sa baay borom xam-xam la wala sa baay wàlliyu la wala sa baay yonent la ndekete islam mi ngi naan doom yi bu leen wala sët yi bu leen waru mukk ci seen baay yooyu la bu leen ci waru man xooluma loolu ndax su fekkee doom a gën a jege lépp waaye doomu nooxin safara la jëm te yu noox ko jur te noox yonent la yàlla subhanahu wa taala ni safara la jëm jabar moo gën a jege jëkkër li muy liggéey yëpp moom la koy jox waaye yàlla subhanahu wa taala nee na jabari noox ak jabari luut safara lañ jëm ndekete nekk jabaru wàll yu nekk jabaru yonent du tee soo mooyee yàlla safara nga jëm ndekete nekk doomu wàll yu wala doomu yonent soo dee safara nga jëm ndekete nekk bàyyi yonent te mooy Abu Lahab bàyyi yonent bi la parce que moom papa bi ñu bokk benn bàyyi te safara la jëm kooku kon dañ ciy jàngee ni saar bi mi ñuy dànkaaf nee na nañ bàyyi di fëgg suñuy dënn ci askan jàpp rek ni ñu ñoo féete ñëpp kaw ñun ñoo gën a tedd suñ dee ña nga àjjana ku taq ci ñun ñu ngi àddina ku sant nangam àjjana la jëm ku tudd nangam àjjana la jëm ku bokk ci nang famille nangam àjjana saar bi weddi na ko saar bi nee na kenn ku nekk sa jëf moo lay yóbbu kon saar bi li ñuy jàngal bëri na mooy nit ku beew song nga yàlla geer nit ku weddi wàllu yàlla wala yonentam song nga yàlla geer képp koo xam ne am na alal yaakaar ne alal mën na ko jëriñ dara ci défendre ko ci wàllu maanaam bëggalu yàlla kon na xam ne perte na alal amul njëriñ ci kanamu yàlla doom ju tekki amul njëriñ ci kanamu yàlla subhanahu wa taala wane nag ni su fekkee jëkkër a ngi def lu bon jabar jedd ko wala topp ko ci ñoom ñëpp dañuy boole dugal biir safara mu ni su fekkee affaire jege ñaale la nañ xool ci Abu Lahab moo jur yonent bi di baayam ñoom ñaari moo papam ñoo bokk benn deret ñoo bokk benn gaño waaye teewul moom safar la jëm parce que dafa waroo ki nga xam ne ni moom la moo fi indi kàddu islam muy saar boo xam ne bu gàtt la saar boo xam ne bu yaatu la saar boo xam ne ñëw na war a defar société bi li nga xam ne moom la ñu ëpp ci société bi gëm mooy man doomu diw laa ñu jox la ñaari loxo su mel la mbaxana su mel la daal di jël loxo dugal ci poos daal di jox alal taxawal balaa ngaa lekk nga laaj yow yaay kan laaj du tax ñu jox la ko laaj yow foo toll lii ñu ndax sa liggéeyu bopp la wala sa liggéeyu papa la ndax lii sa liggéeyu bopp la wala sa liggéeyu maam la su fekkee sa liggéeyu papa la da nga xam ne loolu njëriñu àddina la waaye àllaaxira bokk ci su fekkee nga xam ne su fekkee si maam la na nga xam loolu na nga jàpp nag ni man de su may bàyyi xale bii de waaye ni ma nekk bàyyam am na bàyyi boo xam ni kenn gënu koo jege yonent bi te mooy ki nga xam ne moom la yàlla jiital mu yonent bi te bàyyam dem na safara man de doom laa ci moom waaye yonent yàlla Noox de amoon na doom waaye te moom yonent la woon waaye doom de safara la jël man de wax dëgg yàlla diw de moo nekkoon jabari Luut moo nekkoon jabari Noox te ñoon jabaram nañu woon kenn gënu leen jege ñoo doon bokk benn lal waaye teewul safara lañ jëm kon alquran a ngoog di ñuy jàjj di ñu dalal di ñu bàyyi loo xel ni fexe leen boobu leen xóot ci askan bu ci sukkandiku ci rek ni su fekkee baay baax rek doom day baax maam day baax ne lal subhanahu wa taala nee na kenn ku nekk na xool boppam te ñu gën a xëntewoo lépp loo xam ni yàlla oote na ci nañ gën a xool ci foofu jëm ciy def luñ mun lépp loo xam ne yàlla tere na ko ñu gën a xool foofu mooy dugg luñ mun lii mooy sens lu saar bi comme que dañoo wax ni tey incha allah dinañ ci jàll xat na waaye du tey dañ ko jàllale incha allah mu nekkoon tabat yadaa kon incha allah su fekkee alxames bii di ñëw ak jàmm incha allah ñu dugg ci saar bi nga xam ne moo ci tegu kon ñu fàttali rek ni jot nañ firi fatihatul kitab jot nañ firi qul a'uuzu bi bil falaq jot nañ qul a'uuzu bi bin naas jot nañ firi qul a'uuzu bi bil falaq jot nañ firi qul huwallahu ahad jot nañ firi tey tabbat yadaa abi lahabin wa tabba soo defee su alxames ne ñu teg bi ci des ba fi suñ kàttan di am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine.
xam sa diine TV Gandiaye baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. xam sa diine TV Gandiaye la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.